buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte fata seigne mounta xabi lay xaar fuma gis neusement fi lay duk waaw waaw ay ta xolam mo xolam mo bi neusement ban passat la wara andal la nga bolé ko mo beige néna nga bolé ko passat bu beige soko bolé passat bu beige nga tass yaakar bi bolé ko dali beige nga def tunique wala nga def ko robe lo sat na koy def sat na koy def malako wax roussa neen nga bolé ya xam loko bëgg bolé 15000 lay jar 15000 lay jar waté liki taxo waté 15000 lo ñak mu nan ko 15000 juroomi bu bu lay def juroomi mètre nga sol solo sa doom bo solé ba paré da nga solo sa doom bu jigen deug la bu la nexé nga ko rité ba nga tabaski wala nga yobbu ko magal touba bo amé xew sa xel dal parfois da ngay gis ben djégg bo xamanténi xew day am ci koñ muna ay man luma wara sol ndax pipi ci pipi ci suy sér waye heureusement néna 15000 la koy wantéré juroomi mètre juroomi mètre mën na tunique mën na robe mën na marinière tubaari kala ma sha Allah au lieu de 30000 c'est à 15000 77 le numéro bi 871 waaw 92 83 77 waaw 871 waaw 92 83 légui da ngeen koy capture bu ngeen ko capturé tubaari kala ban nga bëgga néna bu mel ni la koko xam jamono deug la di jël bi jël na lu jek xaral ma li la ilaha illallah pagatel ko ko ay ja dagal ko koko seut ni mon amour amour de ma vie karim kay dagal ki 5 yar ma ngi ni kay dagal ki 5 yar ah la ci bulo ah mama bla am na kay mama ya ngi yeung yow dagal ak bla yi ngay wax dafa sama loxol ñewat ci way neko ci bu travail ni deeng ali no ga yex na neko bu travail budé papa la neko né la wo xana budé papa ay wote neko so waya amna bala amna bala era mena amna bala naka da ci amna ba bébé xala xala ah naka da amna bala naka da mu bébé amna bala ku ñuy tax jaka la ilaha illallah nga bëgg économiser jël ci 5 metti 15000 nga daal di koy sol bo ngenté do dakalé ku jënd bubu 300000 wala bubu 200000 amna bala amna bala bu wax tal bu waxul dara lancement fashion talibé seigne muntaha yaayi seigne muntaha madame diallo way ñaarel bi ñaarel bi 78 665 ay way ma nga joxe sama numéro commercial 77 le numéro bi 871 92 83 waaw ñen tapata live bi waaw live bi ye way tubarikal la masallah suma paré ci li waaw ties dañu am foire waaw ties amna foire bu mag bu koy teug bu ma paré légui dina len publicité lu doy waat xalé man lañ wo man lañ taamu ma yor sen communication wa ties foire bu mag foire bu mag ku bëgg jaay dama ci deug la waaw waaw waye tay man ci sama xal santane leus ma fashion borom santane 15 tudu 15 yel nan ci soupuy ay jota patalen mu yek ay jota patalen mu yek 15000 ay ja 15000 la ñetti juni ñetti juni wante bari bo xul ñetti juni xalé de len genn ci ci bax diko wante ñetti juni ba len ci ci yag yi ngeen genn diko wante deug la ay wante lu bes waaw lu jatt 30000 nga jaay ko 15000 ñetti juni talibé sen muntaha bi moko def deug la waye bi ku ko jël oh ah waye ku jël bi amna ku ko commander di nga sancé imprévu wawaleuse ma fashion nga am programme bu mak wawaleuse ma fashion talibé seigne muntaha mbacké yaayu seigne muntaha mbacké madame diallo yegg bi ci rompoy bi
Il y a beaucoup de couleurs, c'est pas seulement blanc, il y a jaune pour
jaune poussin aussi. Il y a jaune poussin aussi. Il y a jaune poussin aussi. Il y a jaune poussin. Il y a vert orange aussi. Et bi couleur bobu ga amna xolo mo tipi mo ban nga bëgg amna bobu gi chéri mo def yi bokul chéri xolal amna bi amna bi amna bi ni chéri néna nga jaako jaune bi ak vert bi néna nga jox ko jaune bi ak vert bi capturé ko jaako jaune bi ak vert bi réw ma ngi tramalé dé la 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 réw ma ngi tramalé dé xolal mo li wante xolal mo li li jekk na xolal mo li ala ya di jënd xolal mo li la la lu wala li neex la li neex na ya nañu yalla ibal amen ma fa ton talibé señ muntaha yaay señ muntaha madame diallo ay sa nga da nga jënd sax xolal mo li numéro bi 77 la nga né 77 160 03 Aïcha pengalel mako s'il te plaît 77 160 03 tapataleen ngeen partager ngeen daal di koy livrer rek tabarakallah ma sha Allah xolal li bu ma paré na ci daga sama yaay mu sol daga ci suñu wa kër yëp ñu sol ndax yombu na té neex na ci suñu la doon jaay 30 000 tay c'est à 15 000 parce que dëkk bi dafa waw dëkk bi neexul xale bi génné ci suñu gëna baax dor ko ci table bi dem diko wanté li la ko def xolal ma li waw promo exceptionnel dindi téléphone amna bleu xolal ma li gis nga bleu bi bleu bi nak lay jëm lé té noir la ko yéné xolal ma bleu bi ndax bo ñuulé da ngay sol couleur bu vif li képp ku ñuul rek ya mom li ku ñuul ku ku ya mom li ma chérie xolal li xolal ma li sañ sa bax la yaram koy deg deug la neena la sonu ser taxuta meuna sañ se yor xaliss taxuta meuna sañ se li tax nga meuna sañ se mo da nga and ak deg deg ki lay jaati su bu rafet leusma fassel la talibé sañ muntaha yaayu sañ muntaha 15000 yegg bu mag bi ay ja 15 bu xolal ma li jëlal numéro bi jëlal téléphone bi mi ngi soné téléphone bi mi ngi soné 77 la 160 03 gis nga li nga boole ko dal bu rouge et lo xaw la demal ku la président woowe demal ku la woo demal ane leen té noir yéene moom bleu bi bu ngeen solee bleu bi di ngeen sañsa de maa la ko wax a tout moment mën naa def nii suba ci pendoo gise bi gise maa ba moo xewle fa la josoraanoo suma paree dinaa maye li nga xamante ne mooy cikay dina naa cikay bu nekk gis naa 10 cikay yu sa yu 10 000 dina naa ñaar fukk cikke dina naa cikay 10 léegi dama koy maye ci laaj waaye bu ci kanamee laa koy def ay ca numéro bi 78 na nga yeng sama place 77 160 03 joxo jaune or nee nga joxo jaune or jaune or ki nee na jaune or la bëgg jaune or bi tamit jekk na jaune or bi waaye jaune poussin bi tamit demul ba ko jaune or bi xanaa dafa jeex waa jox ma vert bi jeex na gold bi jeex na vert bi nee na jaune or bi jeex na jox ma vert bi vert bi nekk sooku maman dégg la gis nga xolal ma li 15000 ayca 77 la numéro bi 160 03 03 160 03 03 méga promo tay la yam méga promo tay la yam jaaykat bu mag bi borom centenaire tay ma woote wanteer wanteer bu mag a mag daal di jóge ba Chine jàll Dubaï indil leen ay tisi yu normal jaar Inde indil leen ay tisi yu normal tisi Inde sax da koy jaay waaw tisi Tunisie da koy jaay tisi Sinois da koy jaay tisi Tubaab da koy jaay lo bëgg rek da koy jaay lépp lay jaay ñewal fi moom lépp lay jaay moom bàyyiwul dara ñewal fi waaw boo ñëwee ba centenaire da nga koy daal di gis vert baa ngi nii maa la ko wax 15000 yaa ngi dégg 15000 lay jar 15000 lay jar 30000 15000 77 060 160 03 03 dégg la loolu mooy numéro bi ngeen daal di wote ci numéro boobu leusement ma wote promo tay mo dama tëj sama place tëj lépp lu ma doon jaay ñëw nag ci wanteer bi ma ne ko woo nga ma ci lu ma mën woo nga naa ci guuxum soow maa mën a wanteer maa mën a jaay sa yëf la waaw loolu maa ko def sa yëf la maa ko def maa ko def maa ko wax xole bi nee na ngeen tapoté parce que connexion bi sa connexion bi mooy bég sa bég
ta connexion ta sa bec ta porter faut pas bégué ta connexion bégué ta porter sa connexion bégué bala bangi ni bala béma gëna ñor waaw waaw bu bala béma gëna ñor moy jamm ci ndax nak tubaari kallah ma sha Allah xewi dañu bari ta fim na ni ñi ñangi takante al khairi waye bi su gone jagana jagana bisu ay ay way janvier rew mi dina yengu nak kan mo xewle bisu gone nena ko euro menace bu ne mut ci sa loxo ay ya yu xale yi am na jek xolal ma li ya yu xale yi am na jek way deggal ma li ya yu xale yi am na jek way deggal ma li bisu gone xolal ma li maria Dégal Mali le mariage oh. Mariage bu bari dof mariage fou mariage bu bari ay photo ay sañ ce fou photo yepp ang koy wadjal nanu fou fofa tot lek fou man ñe xex neena dem do don sotting rek xal yepp daadi fakh eh dem dama don sotting rek nit ñi di ñew fu ne atum ma mën na ci dag luma yop ci xewma malako luma wajé janvier rek mën na ko fe yop ni waaw waaw au lieu de 30 000 ay ci au lieu de 30 000 c'est la 15 000 francs waaw au lieu de 30 000 c'est 15 000 francs 77 le numéro bi 060 160 0303 yalla baxna numéro la amul wax dinañ len ma ndox de l'eau à boire de l'eau à boire de l'eau à boire way way jox len ko ndox wax da fa metti wax da fa metti il faut mettre oui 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 mais nous ma promo bi li rek la tay non xolal ma li ya beaucoup da xolal ma li lu ci ma neela ndjay thank you very much thank you chérie thank you chérie thank you I love you too lu ci ma neela ndjay chérie jox ma yenen motif ma xol xalé dañu bëgg xol yenen amna yenen yu muy jaay day def promo tay ngeen gis tay ngeen dégg da tay xolal ma li une minute de silence une minute waaw une minute de silence pour boire c'est vrai nañ am na ki ne na am nga ci pile bu orange mubu bi ma solon magal touba jaay ko tusi dama capte nan mako jaay dañuy fenn fi la ko jinde te doy dund rok pit nan ko talala legui pass nan mama ya meun doy ngeen wax gis ngeen bi jox mako jox ma bébé ci kaw leuf ma ko jëlal leuf ma ko sajé won xolen bi amna tous ci high class amna tous ci yu yéga yéeg sag bi la ñeko 20000 sag bi 20000 lay jar amna tous ci yu yéga yéeg amna tous ci yu jek amna tous ci yu normal façon bi la solon ci magal touba ba deug la goudik magal touba bi la solon leuf ma foko wo rek tubaari kallu mu wuy la Elle est toujours prête. Elle est toujours prête. Laisse-moi fessel. Toujours prête. Laisse-moi fessel. Mom la. Waaw. Bi amna ko amna yenen tusi. Amna yenen yu jek. Amna yenen façon. Xol bi gis nga yi. Xam nga yi du acci su faw ka. Xol len bu baakha ba. Man bi la solon bu giri. Man bi la solon bu giri. Foko laaj rek da lay daadi wuy pour yen ñi am xew. Yen ñi am genté. Bëgg ay jipir. So bëgge soy genté da ngay jënd ci jipir bu baax. Jipir bu rafet leusement fashion mo la ko jaay gis nga maron bi jek na wa man maron bi tebu ci sif rek suba ni rek man de suba xamna li ma bëgg sol yepp bari na maron bi ah maron bi jek na de maron bi amna salañ da ngay koy message mom ci whatsapp mu laaj len c'est combien 78 677 160 0303 tuti sama dom ji ma ngi lay seen La fa yaay ene def ko def ene la fa yaay la fa yaay 10000 he he la fa yaay 10000 la fa yaay 10000 ay wa yalla meuna dox ay tan de amu won djegu la fa yaay leusement fassane dina am diga am djegu la fa yaay ndax 10000 la koy jaay man ko xale ay 35000 lañuy wax la fa yaay ay 25000 mëna man 10000 la koy promoé dé néna ngeen bal ko ak rek xalé la day dogay dor bu ko saf lay def ci ndjay mi tan limi jaay sax xamuko yaagi dég ay ci numéro bi 78 77 160 03 03 lolu moy sen numéro ngeen wo ko indi la fa yaay ni chérie bu gawé neex xalal mu ñew chérie bu gawé neex damay dem su bu gan dé dadi fu la fay def dafa convoquer sama xarit bi kan la convoquer ma wara gu nga ah yow brodo yoy bëgg na ci dé
dimin mama djumo ha dele da nga jawalo telephone baaji sa na cheri sa telephone bi mu ngi sa yow kan lañ convoqué noy kara lañ convoqué nenen tay convoqué convocation bi demb la won waye bu gan xamna da koy balé eh eh noy kara nena bi lo tan 10000 sama waji nena bi lo tan 10000 dama koy dajji ngeen xol bi amna rouge bordeaux xol rouge bordeaux bi 10000 francs cheri xolal 10000 francs cheri regarde 10000 francs nene 10000 francs 5 mètres 10000 francs amna rouge tellement ni rouge bordeaux baangi ni allo xola brodé bi chéri dajil dajil xola brodé bi dajil dajil aïcha toubari kala xola brodé bi ku ñëk jël bi sa yaay ligéy na dajil dajil ku jël li sa yaay ligéy na dajil xola li 10000 francs dajil xola li 10000 francs dajil juroomi mètre 10000 francs dajil regarde ça ouais brodé hein djégu fakman du sol brodé yaay fakman du sol brodé hein da xamna ni yeen du ngeen djégu fakman hein du ngeen yaay fakman ay nit yi normal ngeen néna bi 10000 lay jar waaw orange la orange gros néna bi 10000 capture len rek capture damay talal ben ben ngeen xol néna bi 10000 wala ñi woté wala ñi ñew wala ngeen woté wala ñu livrer len waaw wala len bi néna bi tamit brodé la tu ay la fa ya dé ay brodé la brodé la numéro baangi nonu moy épingle ñom ñu ngi té téléphone bi bo woté la dañ lay livrer gis nga bi 10000 la nga capture bu ci nek only one piece bu ci nek only one piece ben ben pièce orange gros bi ki jël orange gros bi mo am jom am jox ko orange gros ba jarna ay ja xolé bleu big bi xolé bleu big bi ay brodé la do ay la fa ya xalé bi ragalo lu muy def néna damay teug promo promo bi tay la ko teug ndax na xalé yaangi def lu len sax man nak 10000 rek la koy jaay 5 mètres 10000 bu ci nek ben pièce mo ci def so woté da nga nan jox ma bi jox la benen 77 160 0303 ya wor gis nga bi bleu big la ani té noiré and ko fa lu dujji gis nga li gis nga li li dafa jek aljuma sax mo nga ko son bo amé ngeen te son boy boy terlé tay nga neexlé ñi xawla di terlé tay ngeen neexlé 10000 do ngeen sanké malako wax xolam mo bi waye xolam brodé bu mo bi xolam mo bi ma chérie amuñu nebo nañ waxtaan amuñu nebo li vraiment c'est très ému je suis très ému lancement mais da nga rew pourquoi ngay jaay li 10000 dama koy talal ba bare coton la dafa neex ci yaram li li problème bi tay ma tay jënd rek da ci sol ci aljuma ji nak wala ma sol ko rek suba la vendredi a ci jënd ben rek dak ko ci sa mu ko bi mom rafet na trop mo bi c'est très joli ba pare ya des perles ki na wacc pa ya tout c'est cristian 10000 10000 ten taw ten taw ñaari jumbo ñaari jumbo ñaari jumbo lay jar wanter ma jay lo jël 10000 5 ma 10000 way mom fi jar na lay lelu chéri xolé bi coton puissant lo ñak mu nan ko la fa yaala chéri xolé bi la fa yaala lo ñak mu nan ko 5 mètres 10000 francs 5 eh eh bobu duma ko laal bébé bobu duma ko laal ay way li du iPhone lazma da nga yabaté xolé li 10000 hein ma chéri xolé li 10000 ñu defone bu ci nek ben pièce la bu ci nek ben pièce la néna day wanté li mu déssé jaay nako ba doyal 10000 francs xolé bi malako yeah xolé bi chéri ba paré fa ay père waaw non non mën na nak wax fa deug yalla nak ñu len ko dafa am ay père 10000 ki néna je prends ma chéri numéro bi 77 la 160 03 03 ñaar yu parafat ñaar yu parafat da ngay capturer bala nga jawale waaw do wote ci numéro waaw bula ba xawla bula bi té nako bi té bi bula bi def fi tañ la dé waja ko du bana na dama nga jaay waja ko du bana seta dama jaay bay bo mo ma dé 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 waja ko jox bob ay sa ben la c'est la même chose waja ko bo né la sa ben légui la sa ben sa ben pièce wa koy bi jeex na jox ma benen jox ma
ko benen ay ja 10000 ki ne da men day jaay wat kuy jaay wat lay neex le fi jek na kuy jaay wat 10000 francs xala ya ko jaay 25000 day na 10000 francs 5000 10000 francs chez le holo jaune bi amuñu ne bo ka ñu waxtaan nak limuy def ni c'est pas normal xolal ma li leusement da nga am ay nawle xam nga ne li dafa ñaaw torop li ngay def dafa ñaaw xolal bi li xolal bi ma chérie regarde les pistes 15000 francs xolal jaune bi jaune bi rafet na bi rafet na bi c'est très jaune amuñu ne bo nak bi 10000 la bi 10000 ha neena bi 10000 amuñu neppo bak serigne touba bak li dafa rafet amuñu neppo té li question bëgg jaay li valeur la li muy wanté 10000 francs téggu ko fenn amu ci dara day tek jeex bleu bi wala bleu dana 10000 la ko def bleu bi bu mu tanal ni wa bi jek na neeku mu jël bi rafet na bi c'est très joli mama ay ni brodé yaay fakh mandou sol brodé jek buy sacc du sol brodé jek buy wadi dul do sol brodé jek normal moy sol brodé ma def ko ñaari ki neena jël na ñaari ki neena jël na ñaari waaw waaw 20000 nga am ñaari buku 20000 nga am ñaari buku 20000 nga am ñaari buku yu ndulo wu xala bi chéri 20000 xala bi chéri brodé 10000 brodé 10000 5000 10000 10000 5000 10000 5000 10000 10000 waye ka ñu waxtaan nak mama da nga rew de li kenn ko jaay bi amuñu ne ko li c'est pas normal li jaru 10000 amul kenn ku koy jaay 10000 ka ñu waxtaan rek nak amuñu ne bo nak de da nga yebata de li kenn ko jaay 10000 ay brodé valeur la ba ay la fa ya ay brodé la ma chérie xolé min ci couleur bi ma chérie xolé min ci couleur bi 77 160 0303 77 160 0303 bi la jël waaw bi la jël waaw bi jar na indi benen lay lay lu lay lay la la wanter boko degate da ngay daw waaw waaw xolé bi bleu rouge dugalal nañ la ko ma chérie xolé bi amuñu ne bo ay per yu dul dañ neena la boy terle tay nga neex le leusement da wote promo tay manako wo nga ye ye bi jek da dak ye ye ma bëgg lu rafet ma bëgg lu rafet man dama bëgg lu rafet suma gisee lu rafet sama xol bi day sétt amuñu ne bo indi len ma 16 heures live baangi yek téléphone baangi fidd tafata len live bi tay sama xarit mo wote promo 10000 lay jar 10000 amuñu ne bo 10000 la 177 160 0303 mara bo ko té sa kaw mama rafet na mara bi nga tek non sa kaw rafet na waaw amuñu ne bo mara bi rafet na c'est très joli c'est vraiment joli waaw waaw maro bi rafet na c'est très joli bi maro bleu bi rafet na xale dañu def ay couleur ay te ni la ko tege bala ma changer ya xol somo champagne ya xol vert zone ya xol maro ko la ko wax 10000 francs 10000 francs 20000 nga am ñaari 10000 rek lay jar 10000 20000 nga am ñaari sante yu bokk waay bi jarna xolal ma li jarna waay ci ma bi jarna sama bi jarna ñu daal di jël bi dégo ma dé ay 77 160 0303 laisse ma fashion talibé sa mun taxa yaay sa mun taxa madame diallo waaw waaw yaay yu mort dala xolal ma li ye ye bi jek wo amuñu neppo ye bi jek 10000 la koy jaaye tay neena tak jeexal tak jeexal la wote xalé neena fa nga nek ci centenaire bo ñew ba ci rond point bi ya ngi gis rond point 25 bi jarna bi zone vert jere jep zone vert bi jarna ay ci li la bëgg man sumay jaay sama xol bi day sedd bu ma fekke xalé di nga zopran zopran 10000 ni ma jabot jomay neena bu fekkene jaay lu seex jomay neena fikene jaay lu seer jomay neena ku fi jaay lu seer ñu ñuus la jomay neena ku fi jaay lu seer ñu tej la jomay neena ku fi jaay lu seer leuma neena mo burit la dal bi señ mu taxa la fay la sant fay bi ram penda wagan du wagan xandis wagan wagan ku ma sanja la ilaha illallah 10000 lay jar mala ko wax 10000 10000 lay jar 5000 nga ñaari 5000
5 mètres. Hola péri. 10 000. Hola péri. Hola péri ni mu djéké. Du wad. Du yop du fouri kenn ko ñam mas garanti la. Ah ki néna je prends le verre mais il faut appeler. Je vais pas valider sur le live. Il faut appeler directement sur le numéro 77 160 0303. Hola le mali. Ya dégg français mais c'est moi chérie. Il faut je vais pas valider sur le live. Il faut appeler directement chez les ma fait jeune 77 160 0303. Méga promo 10 000 francs. Hola le mali. Méga promo 10 000 francs. Néna nga jox ko bobu sa ginnaw. Néna nga djel bobu wa pakate len rek. Ay wa ki de ngi jor rek djel pakate bala nga djum ci numéro. La ilaha illallah. Bami da nga am ñaari sense. Yu bokku. Bami da nga am ñaari sense. Yu bokku. Yu bokku. Wa me xew. Bu de da ngay teral sa goro. Xaliss bi demul nonu. 10 000 francs. Be 5 me 10 000 francs. Bo amé 100 000 nga la dina capturer ko. Film capturer ko ga joxan ma. Mu capturer ko. Capturer ko. Capturer mo gëna wor. Capturer rek mo gëna wor bala kenen ko. Capturer. Da ngay capturer mo gëna wor bala kenen ko jël. 77. Li met sa nan carré mo dem. Capturer. Bo coupé da ngay may sa mo mu dugg parce que commercial bi dafa saturé. Bo coupé rek bo waxé sa prend bi ya ngi dégg. Da ngay raccrocher may kenen mu dugg. Dégg la. Ay ci 77. Waaw. 160 0303. Dégg la. Lolu moy numéro bi. Dégg la. Wa lolu moy numéro bi. Nosma fashion la talbe seigne muntaha yaay seigne muntaha madame diallo tubarikal ma sallah mo wote mega promo dina la mi ngi centenaire ni man jabot bo la nexe ngeen daal di déplacer wu xolé orange vert sumo baangi fofu bagul kenn mer xamu sumo bi dessu fofu sumo bi dessu fofu leus bagul kenn mer neena sumo bi jeexna ne ko mu jël bi chérie rapra bi donne ma donne le mater le téléphone elle est coupée allo bonjour c'est maman vigue tu as coupé dede ñaari ci gadjo ana ñi gëj yow wi ñu më message gi dé ma la ko message bi jar na xolal ma 10000 ma def loolu 10000 10000 lay jar yow bo ñëw tok ay ca 10000 lay jar talal ma ring lay bi yefi tak talal ma ling lay bi yefi tak non dé mi ñom ay ca talal ko mo compliqué mais mo ñu yone message ala fini sur ring lay ko orange am juro ko chéri nga am ver orange bi capture ko bi la jël ver orange ben rek la moy bi bi la chéri bi la jël wa bi la jël am jox dembo tax li nga lay bi talo di ben am grato bi da da sat ma ko ko jël fi ni ma jël tek ye ben ko jël dembo takul be la wax ali nga bi tek de ben bu bo takon na nga def na ma na la yaay si jaa takon na xolal ma li mama vulgaire waxal yaangi deg xolé bi borodé bi pour yeen ñi nga xamantene lé tubaab ki zem pa lé perle xolé bi ma chéri xolé bi am ñu neubo mais borodé bi rafet na trop ba paré 5 mètres la ba paré ni ma téni dafa 10 li ma nga jël son pantalon numéro xolé bi 10000 wa mom ma chéri borodé bi 10000 lay jar am ñu neubo 10000 lay jar nga am ñaari sanse yu bokku 10000 lay jar 10000 chéri 10000 rek borodé cristallisé la ci laye bu 15000 au lieu de 15000 ay ci 10000 lay jar 77 160 0303 lo set fil bi grawul ba ko grawul graw bu de ñom ñu ngi sen nak baxna alhamdullilah ñu lay ci seen ngey yow gay doxalal yaangi deg 10000 rek lay jar 10000 ay ci 77 160 0303 gis na maro bi maro bu la maro bi tamit rafa na trop ku mu neex bi amul per bi amna per yaay choisir bi la neex ndax nak jamono bi dafa metti nit ñi amatu ñu jot di jël ay ci ser heureusement tay dafa wote promo da ngeen ci profito maro bi jarna capture ko nga envoyer capture ko maro bi jarna am te ko nonu bi la jël capture bi jarna gaaw ay te mu dess bi ak verte bi wa capture ko ay te da ngeen ni gaaw non ma chérie da ngeen ni jëkkonto da ngeen ni jëkkonto rek merci de sécuriser 10000 am ñu wote whatsapp am ñu wote appel normal da ngay ni ñëkante rek da ngay ni ñëkante ku ñëk tuku parce que pièce bu nek ay benn pièce ñaari pièce la pièce bu nek ay benn pièce ñaari pièce la ay té 77 160 0303 10000 francs lay jar mala ko 10000 francs lay jar chérie amuñu neppo 10000 francs lay jar nga dal di sanse bo amé xaw sanse lo am sanse ma chérie tay lo am sanse 10000 francs da nga am 5 mètres 10000 francs da ngay am brodé bo xamantene dafa am fer 5 mètres 77 160 0303 wa ban la bëggoon bu lo dig bi bu am rouge bobu est ce jarul wa dañ koy capture nako capture rek dem whatsapp bu am rouge la wa passage whatsapp nga xobbu ko dama am livre la ko nena jeexna brodé dafa jeex fofu
boro day jeexul mi ngi fi xolal ma li dem mo mënuma dugul sen vocal fi te ñi mi avay vocal ñu dewe non ay la la allo xale mu daaji wal yenen numéro bi 67 160 0303 jere jeuf chérie merci beaucoup club bi gis nga mu feñe fi biir bi club bi la rodé bi 5 mètres dem ye yaangi deg chérie xol dara bu coupé chérie amuñu nopp xol am koy bi dafa am ay perte yaay xol yaay soisir bi la neex rek da dikoy jël yow yaay soisir xol mo ngi santé mais rompé ben Je suis là. Aïcha Wotelen 77 160 0303 Marron Leuzma yow lay xaar ni ma toge ni Marron bi Aïcha 77 160 0303 Aïcha lolou moy numéro bi chez Leuzma Fashion gis nga bi xolal ma li li xolal ma li li dafa rafet li bo len ko timé sax ngeen xamné dafa rafet xolal ma li ko timé ngeen xamné dafa rafet xolal ma li rek xolal li xolal ma li amuñu no bo amuñu no bo li dafa rafet 10000 lay jar amuñu no bo li c'est vraiment très joli li c'est vraiment très joli ni ko ko expliquer sax bu la andi wul lako waaw do ko gem do ko gem li tanke explique boko expliquer nit sax ta fekke ko dana na du deug mais leusement prochaine tay mo wote promo 10000 francs lay jar Alors, Aïcha, je prends ma chérie, tu vas valider, tu vas voter, tu vas capturer. Tu vas capturer. Aïcha 77 160 0303 lolou moy numéro bi néna len be ci sky ben dëkk ñaari gar dañu wote foire bu mak foire international suma yeggé sama place ci carte du yalla ak baxam dina len deubër réew ba minni ba jëgëk fu comme nak fi tubarakallah ma sha Allah damay job tay damay job awma tan ndax man déplacement sama yombul té dama def déplacement ak dérangement waye bi jëg tane bi motu fi mu am bi la fleur bu ne da tek pe ki rafet na de bi bi sa très joli eh da la ñaari sante yu bokul 20000 ñaari sante yu bokul 20000 wa amé 20000 da ngay am ñaari sante yu bokul 5000 so amé 20000 da ngay sante ñaari sante yu bokul 77 160 0303 ku coupé may sama lomu duggu deug la bu ngeen coupé may lañ sama lomu duggu ba ñeen ba do la deug la réd wa ko té téléphone bi insistel ta dañuy promo Bon, on va te couper, mais ça me rend beaucoup. C'est quoi votre problème? Insistante. Non, la rose. La rose. Qui prend la rose? Rose, rose. Qui fait baptême? Rose, rose. Si tu fais baptême. Ben fille, ben la fille. Ben be only one piece là. Ben be one piece là, one piece. Ben be one piece là, one piece. Ben the pieces. Only one piece rose. Ah ouais. Only one piece. 10000 francs. 5 mètres. 10000 francs. Rose. Rose bi. 5 yards. C'est très joli. 10000 francs. J'aime beaucoup. 10000 francs. C'est 10000 francs. C'est 10000 francs, chérie. 77 160 0303. Je prends. Mima, je prends. Rose, bien fait, machallah. Merci beaucoup. Noray, merci beaucoup. Tu numéro bi. Ma boutique, thank you, baby. Merci beaucoup. Chérie, je rose, c'est très joli. Rose, bien. Amène une beau. Bon, rose, tu as bien fait. Boutique bi mi ngi centenaire centenaire rond point 25 centenaire waaw c'est très joli acha mama vulgaire wax ak ñom ni dama ni ba legi gamagu ñu 77 160 0303 gamagu ñu legi promo chez Leusement Fashion bu la nexé da ngay déplacer wu ñew fi ci centenaire so centenaire Leusement xamane boutique bobu la je prends jangi mel tout lek malé xalé bébé prends les whatsapp prends les appels prends kana ben commercial mo tan prends les appels s'il te plaît prends les appels on va livrer ça aujourd'hui aujourd'hui même pour leur livraison aujourd'hui même Leusement Fashion Talibé Seydou Ntakha Yaye Seydou Ntakha Omar Diallo Toubarikallah Leusement Fashion méga promo c'est Leusement Fashion
tubarikallah masallah borom jinn borom dubai waye borom end tubarikallah futu ci nek ci sene aduna day dal di dem fofu and ak omar diallo dal koy genné lezma fache talib seun muntaha ñoo tassa won jinn ma xamna yaay liggey kat bu demé jinn du waccu guantu day dal di dem dugg ci dekk ba ci usine ba dal fay genné dal di sac de conteneur dal di waccat guantu mom guantu da fay nopp lo ko rek guantu ñu xalé fawka yi ñoy dem guantu mané len la len di xaccé def fofu sax yeneen surprise ñu xalé fawka yi ñoy waccu guantu la len di xaccé waye mom neneen waccé guantu neena fure lay dem muy chéri fure lay dem mama lo wax deug voyage comme ni ma len ko waxé néna len dama len andil ko tuddu ko doy wa lo wax leusma dama né waaw dama né xalé promo doy war fi ci bir kër gi la maison leusma fashion waaw yeen xam ngeen né leusma fashion toujours copy mais jamais tégal dama ka fi la app jërëjëf fi la app jërëjëf mané lo sol mu rafet fi la app jërëjëf mané sol bu sedd bu yi jërëjëf comme ni muy wajalé ni jërëjëf fi la am ci leusma jërëjëf duggu len ci bir live ya wax nga tafaté wax nga deug ak mama business wax nga deug Cheikh Ibra kor Cheikh Ibra degal mali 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 laa papa jan tali ba seun mundaha yaay seun mundaha sero man diallo madame diallo mare la e bala bi dum ko non c'est de la vérité on nanda ja on nanda ja on nanda ja c'est la très sainte de ma mère on nanda ja amen duma la bala bi on nanda ja duma la bala bi on nanda ja aljuma 1000 dimi rek lay jaay ko topi sa lo ñak mu nan ko neene rew mi dafa met kuy jël blanc bi neena ma doon laaj sank ba tay blanc bi moko fa am nak ko ko di yalla ni muy def ni mbañ jabot la xolal li chéri 77 60 03 03 moy numéro bi kuy jël bi aje kuy jël bi gaaw len damay ñibi 15 minutes mon frère awma ta ni ma sama fa pas de temps juste instant on a pas assez de temps On n'a pas assez de temps. 77 60 03 03, ça dépend de toi. Ban la bëgg mu na chéri? Assez de temps. Chéri ban nga bëgg mo fi rafet na mo potentiel bi amuñu nopo. Rose bi tamit rafet na amuñu nopo rose bi. Rose bi tamit rafet na amuñu nopo chéri. Brodé ba 5 mètres 10 000. Yaa ngi dégg? Ma jëlal la chéri. Khadissa xawma la xawma kan la sax xamna sama xarit la rek muy wott jëlal ma. Mais il faut appeler chéri. Ma dama ko la gis ni. Sati. Mona li anda dam kum ko deja. Ko ne bu sama koy. Djel ko mam ko. Ay de 77 60 03 03. Allo. Allo. Okay. Lolu moy numéro leusement. Su len paré da ngay na insérer numéro bi. Kep kep ko wata WhatsApp. Da ngay insérer numéro leusement. Day def ay asset yu do wa yu tok. Do ci morom ko. Da ngay na insérer numéro leusement bi yeen ñu woté. Mom dina insérer seen numéro. Day duggal asset yu tok. Day def sotting nak méga sotting. Sotting bu mëna mak. Hé ma len ko xet ni man ci la sotting bu mak limu sotting yeb mokoy jaay nak limu sotting moy dagal bu ko moy ñaal bu ko pour yeen yi nga xamantene da ngay nekk europe bëgg ngeen ci xamoole ko len di solal sama waji mo len di solal ba mu jek ta ba do tax sa nga do xéñ ay wax li xolal ma li mu jox len sax jox len dal wa deggal ma lool a tout moment da jaay sax da jaay dal deggal ma lool han lepp lu tare na ngeen dal rose bi tamit jek na rose bi amuñu nobo mais rafet na ba amuñu nobo wa bébé prend les appels bébé bébé I love you too wing ba sa nopp bi rir bo paye mayel ken mu wuy ça va ay je numéro bi 77 160 03 760 03 03. Ma waxe ba duma de xolal ma li xale bi nam waaw tu parle trop hein ama paye pour parler waaw ama pa paye pour nappi waaw ama paye di ñero pour parler si zo nappi c'est pas l'argent nena la ñu suñu lami la bu ñopé dañu raflé wax kat boko tej lo geminam ya ko tej kasso bu ñu waxe bu ñu nopé du ñu lek du ñu naan du ñam essence dégg la boutique ba nu jar dégelé ama paye ça xalé ak may bindé waxal waxal waaw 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 maman tes couleurs maman j'aime les couleurs maman tes couleurs j'aime beaucoup tes couleurs mais moi franchement j'ai beaucoup de bleu regarde chérie 10 000 francs Bakka alquranu karim la ko coupé nga xamné mo mo bari jukko dana la ma la xon ni la 10000 la koy jaay ma la ko wax 30000 la koy jaay yaram be tang bi nga jaabante rek ko mossa wax wa 30000 la koy jaay la bu coupé bu ngeen ko wowe nako ci ci na ma la don jaay
non mais couleur yi ba tax ko am xol am ko wax 10000 lakh amu ñu ne ko billah wala hakitan ko wax ne ko wax ni 10000 lakh 10000 nga ko ci def du la gem amu ñu ne bo amu ñu ne bo chéri wala li chéri wala li ba chéri zo mu may xass mo tay néna zo mu may xass manako mo tay zo balde mo ngi may xass mo tay fayegul de nga mo zo man luma sek ak mom luma sek mom bañu may Miris. Aïe, 77-160-03-03. 160-03-03. Maman, je ne vais pas me dire. Moi, je ne vais pas me dire. Je vais partir. Je vais envoyer un message sur le WhatsApp. Je vais envoyer un message sur le WhatsApp. 77-160-03-03. Je vais envoyer un message. Je vais envoyer un numéro de 77-160-03-03. Xolal ma li capture na chérie da ngay ñari sen tay yu bokku 2000 francs mama bilger waxal ci ni xolal ma li ay jé 77-160-03 bi la jël han han chérie wa am doom la def na live bi dem couper mom prix day yega leer na lay wax a tout moment mama meun na changer avis wa day sans avis da li ma gis ni jarum dit a tout moment mën na sax dama deug neex yalla li ma gis ni jarum 10000 waye xol li yow wa lu ma wa mala ko wa ci sa do xati sa affaire la mën ta dem ci adina amul ci ki lañ nek fu mën ta dem ci adina amul ha baxna xale da no jox man mi ma soké man mi jaay man mi ma soké man ma jaax la li 10000 francs amu ñu debbo nak dama dafa yabata de allo mais xawma la xawma tay lu xaw mais li tay amna lu xaw de 20000 la ko doon jaay 20000 la ko doon jaay waaw mom la ajje fele ci tay la ajje ko fele 20000 la ko doon jaay tay xawma lu xaw nak tabi fay ne 760-03-03 amu ñu debbo da ko fay ba pare fay na ko fay allo ajje karim Je vais vous donner un numéro. Dengan
Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la ma
Mali. Oui, maman. Ah, oui. 10 000 lèvres. 10 000 lèvres. Vous avez 77 160 03 03 10 000 francs. Vous avez 10 000 lèvres. 77 160 03 03. C'est le numéro de l'abonné de Boma, chérie. Aïe, 77 160 03 03. C'est le numéro de 77. Le sac c'est à 20 000. Le sac c'est à 20 000. Tu sais, moi 10 000, sac de 20 000. Dama passé bu and ak li bu rose wala rose fi sa wala wa bo baxna wa amuñu nopo chéri dama lay ñu won rek xamna ni yéna ma da ko sol way dama lay ñu won rek la and les couleurs et les goûts ne se disent pas ça ne parle pas de vous amuñu nopo deug la ma chéri tubarakallah ma sha Allah chaleureusement fashion y a pas nulle part ailleurs deug la chéri gis nga man déplacer ma yombul 10000 néna la ko bëgg ma déplacer la sa boutique da nga gëné di ñéro 10000 Il faut payer dinero, chérie. 10 000. Comme ça, je vais déplacer, je travaille. 10 000. Ce que le travail qui paye, ce ne travaille pas, tu ne recevras rien à fin du mois. Dégueule. Si tu ne travailles pas, pourquoi tu recevras à fin du mois salaire, tu ne vas pas recevoir, chérie. Je suis désolée. Je suis vraiment désolée. C'est les amis de nos Tu travailles pas, tu bosses pas, tu n'as rien où, tu te dis, tu manges, tu dors, tu travailles pas, tu veux recevoir ça les fins du mois. Non. Il faut bosser comme ça, bosser dur pour avoir de l'argent. Si tu ne peux pas bosser, tu ne peux pas avoir de l'argent, tu fais même. The king of the. Allez, dégage. The boss. Allez, dégage. Time is running. The king of the. Tane gu maggi ñawna ak lan wa zex lan the king of the wanté buma xam nga lu jek li nga sol xewu rema business amul
xolal ma li 10000 francs au lieu de 20000 yene bi nga sal xew rama business amul man na til brousse bordeaux bi rek dama ko warona dama la warona topando rek sa rousse bordeaux bi ci xew pendo 10 francs quelle couleur il faut capturer bi nga bëgg leus ma faasal gisel lim sol ci xew bi ci an bi ci xawul rama business bi rousse bordeaux bi lol la warona ñew sax rousse bi jeex na capturer rousse bi mo am rousse bi jeex na ma chérie rose bi dafa jek wa les capsules ko ma envoyé comme ça amuñu nopo bo bëggé bu jaay la passant bi amuñu nopo chérie jël nako ci ginnaw dama benen wa légui bari dé ko ci ginnaw kess amna orange wala wa ko bari dé fa dañ koy capsule non non amu orange wala dé wala bi jël mako wa oui ba ko bari dé ma nga avam capsule bi bala anal allo dama passé dou andal nak ñaar jël ci ben numéro bi xol yaay choisir couleur bu vif rek ba andi doore bi dem bëggul la doore yi bëgg na ci dé bi jekk na torop waaw c'est très joli amuñu na bo waaw amuñu na bo pendo day anniversaire sorano tuddé mako tuddé ko mandat sama tuddé ko influence